waaw tey président de la république ñëw na ci ñetti poñ bu njëkk bi mi ngi ñëw ci li nga xam ni mooy Jeux olympiques de la jeunesse bi nga xam ne moom la ñuy préparer mu ñëwaat ci deuxième poñ bi ci li nga xam ne mooy économie sociale et solidaire ñetteeli poñ bi nag mu ñëw ci li nga xam ni mooy mbayu ceeb mi ci poñ mu njëkk bi muy Jeux olympiques de la jeunesse xam ngeen ni ci semaine bi weesu président de la république ak waa organisation JOJ yi présenté nañu li nga xam ni mooy mascotte bi ñu tuddee ko Ayo ba mu jógee ci loolu dem na fi nga xam ne mooy ci chantier yi xool avancement bi fu mu toll ba ñu ci jógee ci conseil des ministres bi instruire na nag ki nga xam ni mooy ministre des sports waaye partie prenante yépp pour li nga xam ne mooy chantier yi ñu mun ko livrer à temps parce que Jeux olympiques de la jeunesse yi mbokk yi ma fàttali leen ni dafa nekk lu am solo loo xamante ni dañ ko sas Sénégal ndax événement bu mel noonu c'est la première fois mu nar a am fii ci Afrique rawatina fii Sénégal donc mu nekk défi boo xamante ni ñun sénégalais yi dañu ko war a relever mais haut la main ba tax na président de la république bëgg na ku ci nekk def ci kéemtalaay kàttanam ci li ko war pour que événement boobu nekk une réussite totale mu engagé ci aussi li nga xam ne mooy population bi ba nga xam ni intérêt bi nga xam ni war na ko am mu am ko ci ñaareeli poñ bi mu ñëw ci li nga xam te ni mooy développement wu économie sociale et solidaire économie sociale et solidaire bu ngeen ko déggee mooy jëflante bi nga xamante ni war nañu ko mën a jëflante ba nga xam ni ci biir dëkk bi li nga xam ne moom lañ fay jënd ak jaay loolu lañ fay produire mu mën a jëriñ askan wi nekk ci biir dëkk bi loolu nag ñu jàpp ni jëfin la boo xamante ni dañu ko war a gën a baral fii ci Sénégal ak ci dëkkuwaay yi ba tax na président de la République wax ki nga xamante ni mooy jëwriñ bi ñu dénk wàllum économie sociale et solidaire mu liggéey ak parties prenantes yépp ba nga xam ni li ñu war a def pour que entreprise yi intéressé wu ci responsabilité sociale d'entreprise mooy loolu nga xam ni entreprise yi ci li ñuy liggéey dañ cee war a jël as tuut mu jëriñ li nga xamante ni mooy askan wi loolu mu bëgg ñu baral ko yaatal ko ci dëkkuwaay yépp ba nga xam ni économie sociale et solidaire boobu dina jëriñ bu baax a baax askan wi mu nekk méthode boo xamante ni dañu koy gën a utiliser ci ñetteeli poñ bi nag mu ñëw ci li nga xam ni mooy mbayum ceeb bi xam ngeen ni ren la ñu bay ci ceeb bari na mu nekk performance bu am solo waaye président de la république instruire ki nga xamante ni mooy ministre de l'agriculture pour mu liggéey ak parties prenantes yépp pour que ñi nga xam ni ñooy bay ceeb bi li nga xam ni soxla nañu ko ci matériel ci intrant ci lépp luy permettre pour que ñu mën a am li nga xamante ni mooy ceeb bu doy waaye ceeb aussi bu am qualité ñu mun koo def te ñu def aussi en sorte que ceeb bi ñu mun koo jaay ci ay anam yoo xamante ni yu baax a baax lay doon te ñu bañ a stocker ceeb bi mu bañ a jar donc loolu nekk na lu am solo loo xamante ni gis ngeen ni Sénégal dafa jël option bi nga xamante ni mooy valoriser li nga xamante ni mooy suñuy culture waaye def ko ci anam yi mu gën a baaxee donc loolu il faut que ñu dugal ci ñi nga xamante ni mooy baykatu ceeb yi ñoom it ñu wax ci seen xalaat wax ni nga xamante ni noonu lañu ko war a jëfee ba nga xam ni décision yi ñu ciy jël ñoom dinañ ci gis seen bopp bu baax mën a am résultat yi nga xam ni moom la ñuy xaar. suñu yegsee ci kii di premier ministre di jëwriñ ju njëkk ji moom ci ay kàddoom tey lan moo gën a fës. premier ministre dafa ñëwaat ci li nga xam ni mooy politique gouvernementale bi xam ngeen ni agenda national de transformation Sénégal 2050 am na ay ambition yu mag a mag yoo xamante ni teg nañ ko fii ak 2029 waaye ci loolu mu jàpp ni am na ay ministères yoo xamante ni am na liggéey yu am solo yoo xam ne déjà jot nañ ko def mën nañ ci noter ci li nga xam ne mooy ministère
hydraulique ak assainissement ñu gis ni am na ay avancement yu am solo yoo xam ne def nañ ko ci wàllum gestion des inondations waaye aussi ci li nga xamante ni mooy accès universel à l'eau potable boo déggee accès universel à l'eau potable mooy képp ku sénégalais war nga mën a am li nga xamante ni mooy ndox boo mën a naan mu nekk ndox bu mucc ayib donc ci loolu projet wu grand transfert de l'eau nekk projet boo xamante ni def nañ ci études yi ñu ci war a def yépp bu pare ba fii ak 2026 dinañ ko commencer loolu dina permettre ci axe Dakar Mbour Thiès ba Touba ba jaaraale ci 28 localités yoo xamante ni ñooñu problème mu ndox dootuñu ko amati mu ñëwaat aussi ci li nga xam ni mooy éducation nationale xam ngeen ni éducation nationale noté nañ ci ay transformation yu am solo yoo xamante ni jot nañ ko gis te conseil interministériel bi nga xamante ni passé nañ ko fan yee weesu waaye aussi bilan rentrée scolaire bi nga xam ne ministre Guirassy def na ko wane na ci lu bari loolu mën nañ ci jàpp rek li nga xam ni mooy digitalisation bi nga xam ne jot nañ ko indi ci wàllum concours yi ak examen yi waaye avancement yi nga xamante ni def nañ ko pour enseignants yi mën nañ ci wax aussi li nga xam ni mooy langue nationale yi ñu dugal ci curricula bi mu am aussi anglais bi nga xam ni dugal nañ ko aussi ci préscolaire bi ak ci scolaire bi ak li nga xam ne mooy programme nité mu nekk programme bu am solo boo xam te ni li ko sabab mooy tabax ay doomu aadama yu nité waaye am na aussi li nga xam ni mooy programme PRORAB programme boobu li ko sabab mooy ñu dindi fi lépp li nga xam ni mooy abri provisoire donc yooyu yëpp nekk ay avancées yu am solo yoo xam te ni ministère de l'éducation def na ko et ki nga xam ne mooy premier ministre aussi mu salué ko mu terminer aussi ci li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne ministère de l'intérieur également def na ko te mu nekk lu am solo ci wàllum sécurisation des personnes et des biens am na opération yu bari yoo xam te ni jot nañ ko gis ci wàllum ramasse yi nga xam te ni dafa am ci différents quartiers yi pour vraiment sécuriser waaye également ci wàllum vol de bétail ci wàllum orpaillage boo déggee orpaillage mooy wàllum or bi exploitation or bi bu ñu koy def de manière clandestine loolu yëpp mu nekk ay loo xamante ni opération la yu am solo yoo xamante ni ministère de l'intérieur def na ko même ci wàllum li nga xam ni sax mooy drogue yeeg yooyu gis nañ saisie yu bari yoo xamante ni jot nañ ko def loolu nag mu nekk lu am solo waaye wax na aussi ci li nga xam ne mooy opération de réorganisation et de sécurisation de l'espace public mooy lépp li ngeen gis ni waa cadre de vie ak ministère de l'intérieur jot nañ ko def ci espace yu bari libéré ko ba nga xam ni suñu dëkk mi ngi gën a respirer fi mu toll donc loolu ay action la yoo xamante ni vraiment premier ministre salué na ko di féliciter ministre yooyu nga xam ni jot nañu teg ay jéego ci loolu nga xam ne moom lañ leen dénk waaye également am na ci yeneen wàll yu gën a bari yoo xam te ni gis nañ ci ay avancées te dina ci ñëwaat ci yeneeni conseil des ministres. Monsieur le ministre tey def nga communication bu am solo en conseil est-ce que mën nga ci ñëwaat. D'abord fi may dooree mooy sant son excellence le président de la République ak premier ministre bi ci budget record bi ñu jox de 130 milliards. 130 milliards yooyu permettre nañu ñu joxe jiwu joxe engrais bu doy jàppale baykat yi ak càmmkat yi ba nawet bi demee nii mu demee yàlla suñu borom taw bu mucc ayib producteurs yi tous les acteurs de la filière boole ci ànd liggéey ba yàlla def na tey ji alhamdulillahi rabbil alamin en termes de production ñoo ngi dëgmal nax production boobu nax xool nañ ko ci gerte gi alhamdulillah xool nañ ko ci mboq mi alhamdulillah dugub bi suuna ji alhamdulillah ceeb bi alhamdulillah foñon bi ñebbe bi donc spéculation yëpp mën naa ne sant nañ ci yàlla bu baax a baax léegi nag ñoo ngi dëgmal traite nag ku ko wax mooy commercialisation tey ci conseil des ministres bi son excellence président de la République ak premier ministre bi joxe nañ ay directives pour ministre des finances et du budget lëkkaloo ak ministre de l'agriculture de la souveraineté alimentaire et de l'élevage ñu xool nan la ñuy discuter avec tous les acteurs de la filière
Sénat ak ñoom ñëpp ñu xool nan la ñuy commencer commercialisation bi te yàlla na li ñuy ñaan yàlla suñu borom ñu commencé bismillahi rahmaani rahim eggale ci alhamdulillahi rabbil alamin mais am naa ci yaakaar lool. jërëjëf. monsieur le ministre tey ñëwaat nga ci communication bu am solo est-ce que mën nga ci dellu si. waa kay jërëjëf di la gërëm ci waxtaan wi comme ni ma koy defee saa su nekk semaine bu nekk damay def communication conseil des ministres ba bi nawet bi jeex tey nag laa def bu mujj mooy communication bilan ndax altini la woo comité bi yëpp ñu waxtaan ak gouverneur yeeg ñëpp ci ni ñu saytoo nawet bi ni ñu ko toppee action yi nga xam ne def nañ ko ci yi nga xam ne am nañ ko ci ay ndam ndax am na dëkk yu bari yu doon am ay jafe-jafe yoo xam ne ren ji yàlla defal nañu sutura ba amu fa fi nga xam ne itam am na jafe-jafe ñu xayma ko ba xam li nga xam ne moo ko waral loolu yëpp nag ñu daal di koy boole def ko ci benn këyit boo xam ne tey moom laa jébal kilifa yi présenté ko conseil des ministres wax leen ni lii lañ ci jàngatee li mooy li nga xam ne jàpp nañu ni moom lañ ci war a jubbanti ngir ñu defaraat ko li ci génn nag mooy danañuy gën a teel a jógati ren ji parce que def nañu évaluation boo xam ne daaw gënoon naa yeex ren nag dañu génn rek ñu commencé ko dinañu fexe ba ñu teel a jël jumtuwaay yépp yoo xam ne moom la ñuy jël ci ay matuwaay pour que bu ñu jëmaatee ci nawet bii ñu jëm mu gën a baaxati bii ñu jógee jàpp nañu ni am nañ ci résultat yu am solo état bi def nañ ci ay jéego loo xam ne lii lu jar sénégalais yi xam ko te bu ñu avancé tuuti incha allah dinañ ci def lépp lu mu laaj ci wàllu communication won askan wi gox bu nekk loo xam ne moom lañ fa def ci ay résultats loolu it nag président ak premier ministre yëpp wax nañu ni nañu baralaat jéego yi ngir fi nga xam ni fépp war nañ faa def ay ouvrage ñu teel koo tàmbali teel koo yeggali fépp foo xam ne war nañu mobiliser action yi mobiliser acteurs yi képp ko war a liggéey ci wàllu inondation ñu def la ci waaye ñaar yi nga xam ne moo ci am solo muy dañuy am léegi stratégie nationale de gestion du risque d'inondation lu bees la ci réew mi masu fee am pare nañu ko dinañ ko jébbal kilifa yi bu ñu ko valider moom la ñuy doxal à partir de 2026 ci biir loolu am na lu ñuy wax benn décret boo xam ne président signé na ko ba pare képp koo xam ne occupé nga yoon yi nga xam ne ci la ndox yi di jaar ba loolu di indi ay inondation décret boobu dina tax ñu mën leen déplacer yóbbu leen foo xam ne mooy gën a am sécurité ci ñoom am nañu itam lu ñuy wax loo xam ne cartographie des zones inondables la fépp fu ne ci réew mi te ndox di fa taa muy indi inondation ci ay recherche yu ñu def ci ay satellite xam nañ ko ba bu ñu waree defati ay lotissement di jox ay nit ay parcelles cadastre di ko def wala keneen dootuñu yem rek ci jël surface bi waaye dañuy jël altitude bi xool terrain bi ndax fi mu nekk nit war na faa dëkk wala waru faa dëkk yooyu yu bees la yoo xam ne yi dugal nañu ko ci te incha allah moom la ñu fas yéenee defaraat pour 2026 jëm 2027 2028 comme lu ñu leen ko waxee at mu ne mu am lu ñu def balaa ñaar wala ñetti at bu soobee yàlla ñu régler problème inondation ba mu wàññeeku bu baax a baax ci réew mi jërë ngeen jëf. tey ci pàccu communication des ministres yow mii di secrétaire d'État auprès du Premier ministre chargé des relations avec les institutions et porte-parole du gouvernement tey fësal nga fa ay kàddu est-ce que mën nga cee dellu si. waaw tey am na benn communication bu ñu def ci li nga xam ni mooy ubbeeku session ordinaire unique u Assemblée nationale waaye wax aussi ci li nga xam ni mooy examen loi de finances initiale pour 2026 comme ni ngeen ko xamee chaque année li nga xam ne mooy Assemblée nationale dañuy ubbi ci mois d'octobre bi mi-octobre au plus tard session bi dafa war a ubbeeku donc année bi session bi ubbeeku na ci jàmm député yépp teewee ko ci loolu li nga xam ni mooy loi de finances initiale bi pour 2026 dinañu ko commencer examiner suba incha allah en comité donc loolu nag mu nekkoon communication boo xam ni il faut que ñu sensibiliser ci li nga xam ni mooy ministres yi ba lépp li nga xam te ni war nañu ko mën a leeral ci li nga xam ni mooy seeni budget ñu mën ko leeral député yi parce que askan wi moo leen fa teg te lépp li nga xam ni rek war nañ ko xam ñu mën leen ko jox ci anam bi gën donc ci loolu ma wax leen aussi calendrier bi nga xam ni teg nañ ko ci session yooyu waaye également ci li nga xam ni mooy session budgétaire bi plus globalement bi nga xam ne plénière yi aussi dina ñëw fii ba décembre donc loolu mu nekk lu am solo loo xam te ni jot nañ ci ñëw ak ministres yi waaye wax aussi ci rôle bi nga xam ni attaché parlementaires yi am nañ ko parce que attaché parlementaires yi mooy permettre chaque ministère lépp lu nga xamante ni jot na xew ci Assemblée nationale ñoom ñu mën ko teel a yëg ba nga xam ni lépp liñ ci war a def ñu def ko loolu dafay gën a dëgëral li nga xam ni
mooy relation yi ñu am entre différentes institutions yi te loolu tamit dafay permettre efficacité bi nga xam ni war nañ ko am ci wàllum session budgétaire boobu.